bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi alqaili fi muhkami tanzilihi haza min fadli rabbi liyabluwani ashkuru am akfuru wa man shakara fa innama yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna rabbi ganiyyun karim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokk jullit yi bokki taalibe yi bokki réew mi ñu ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi Serigne Touba tey ci kaw suuf xafidahu llahu taala wa raahu wa ayyadahu wa zaada min nasrihi di ñaan mu yàgg fi te ànd ak wér ba mboolem naal yi nga xam ne am na ko ci lislaam suñu borom may ko kàttan ak wér ba lépp mu àggale ko mu kaw jotoon kon lii ñu def lépp ndigale ma yéene ma taxawaay ma kon doonu ci dara lu weesu rek defal nga def yemal fii nga yem fii kon cant gépp dañ koy delloo ci moom ndax liggéey bii nga xam ne mooy liggéey bu mag bii nga xam ne ñu ngi ko doon def ci turu mboolem comité organisation bi yëpp nag ak mboolem taalibe yi Serigne Touba yëpp dañuy yëkkatiwaatu cant ak ngërëm di ko jëmale ci moom ndax Serigne Touba kat bokk na ci lim fàggul taalibe yi ci liggéey bi mu di doon liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy képp ku toogee ak jataay la danga ko mati sëkk kon nag moom ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ndax mboolem li ñuy séentu ci moom rek weesu na ko ci faru diggam ak boroom li ëpp solo mooy foo ko séen rek mu delloo ci yàlla te loolu mooy li jiitu ci li ñu doy kilifa amul jën yitte àdduna dëddu na lépp dama ko waxoon keroog dëgmal boroomam dëgmal Serigne Touba lu dul liggéeyee Serigne Touba bi du itteem lu dul jaamu yàlla du itteem kon dañuy ñaan mu yàgg fi te ànd ak wér ndax taxawaay mate na ko sëkk liggéey bi itam di liggéeyu màgg gi yàlla def na ba mu duggee ci suñu loxo ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké mu jëloon ko def ko jëwriñ ji keroog ba ñu taxawal comité organisation bi yàlla def na moo ñëwaloon boppam waxoon ci kàddu yu rëy yam ci waxoon kenn du ko fàtte muy la mu waxoon ne bu moo ko mënoon sax damay topp seen ginnaaw di leen liggéeyal kon sëriñ bi liggéey bi fu mu àgg rek cant gi dañ koy tàmbalee ci moom ndax ba ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké joxe ndigal da ko ànd ak ñun taxawuñ ci ba bari na ci ñoo xam ne sax moo leen tàbbal ci liggéey bi benn ci sëriñ Cheikh mi danaa koy fàttali waxtu ne ak ñu baree bari ñoo xam ne ci kilifa yoon yi rawatina ci waa majlisu shura bi moo leen jox ndigal ndi leen ànd leen moom te jàppale ko kon moom muus cee génne loxoom ba mu nekkee ci loxoom itam lépp dañu ko bàyyi bi fi Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké nekkee itam seen diggante ñëpp xawoon nañ ko mu jël lépp teg ko ci loxoom waaye mu jëlaat lépp bàyyiwaat mu ko teg ko ci sama loxo ci doyloo bi mu doonee Serigne Touba itam fu mu ko fekkoon rek da ko yokk gën koo dëgëral sàmm ko waxtu bu nekk loolu la may fetli li ma bëgg de mooy dëgëral ak sàmm la te loolu mi ngi koy dox suñu digg moom kon dañ koy sant di ñaan Serigne Touba mi nga xam ne li muy jëf lépp moo tax yàlla na ko fay di gërëm nag mboolem ñi saqaloon liggéey bi yëpp tàmbalee ci waa majlis shura bi ba agsi ci waa comité organisation bi ci njiitalu Serigne Ousmane tudd ñi ngi sant commission yëpp bàyyiwuñ kenn ku ci ne la la war ci liggéey bi def nga ko ci rafetal waxoon naa kon jëru del si waat waxtaan yi ngeen fi waxtaan yi itam lépp ni ko sëñ Saam leeral léegi lépp ay wax la yu rafet li Serigne Ousmane wax li Serigne Abdoul Ahad Mbacké mi nga xam ne moo yor culture ak communication wax li nga xam ne Serigne Abdoul Ahad Ka mi jiite commune Touba wax na ko ak li nga xam ne professeur Lamine Gueye ak ñoom àndal wax nañ ko yëpp ak ba Serigne Moussa mu yor wàllu ndox mi kenn ku ci ne la mu wax ja leer na kon jëru del si waat kon jataay bi li ko waral mooy jataayu sant yàlla ak sant Serigne Touba ndax bis bii kat bisub cant te sant kat dara gënu ko màgg ci alxuraan moo tax ma ubbee aay bi ma ubbee ndax
boo delloo ci alxuraan suñ borom wax na ko fu baree bare bare cant nag la ci jiitu mooy cantu xol mooy wa bikum min ni'matin fa minallah ak cantu làmmiñ mooy la in shakartum la azidanakum ba ca des mooy cantu jëf i'malu ala Daawuda shukran waaye nag dégg ngeen daje suñu borom teg wax qalilun min ibadiya shakur kon sant lu jëfe la seytaane bi nga xamee ne suñu borom dàkku na ko ba génne ko bokk na ca lam sartante moom summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim wala tajidu aktharahum shakirin loolu nag moo tax alxuraan boo fa demee walakin akthara naasi lu bari na ca walakin aktharahum la yashkurun kon sant yàlla lu jafe la boo demee ci alxuraan itam dana fa bari lool foo xam ne da ngay dégg suñu borom di ci wax ne qul man yunajjikum min zulumaati lbarri walbahri tad'uunahu tadarruhan wa xufyatan mooy li taalibe yi def la in anjaytanaa min haasihi lanakuunanna min ash-shaakiriin mu ne qulillaahi yunjiikum minhaa wa min kulli kaabin summa antum tushrikuun kon day mel ne sant gi bu amul rek shirka day dugg Sëriñ Tuubaa nag ci biir fàggu gi mu ñu fàggu nga xam ne lépp da ko fàgguwaale moo tax ba muy nekk ca tukkeem bu tedd ba ci wala xad karam naa dégg nga mu wax ne yashirru juu'i li tuuba waxmini waqini azal wara waltutib lii zamma iskaana azal wara ji mbas mi tàbbi na ci biir waaye lam ca tegaat laka chama wal aradi wal hawa bila musharikin kon nga xam ne daanaka boo santul rek dugg nga ci sirke waaye lépp suñ Tuubaa fàgguwaale nañu ko ndax suñ borom dafa wax ne bàkkaar bu mu mën a doon rek danaa ko jéggale ba mu des bokkaale moo tax Sëriñ Tuubaa bokk na ci lim gën a tàgge ci taalibe yi mooy tawhid moo tax xasaa itam yëpp ci tawhid la koy delloo kon nag dañuy sant yàlla bu baax di sant Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha itam wane na sëkk ne mat nam Sëriñ Tuubaa ndax ku fi nekkal Sëriñ Tuubaa kat fàttali naa ko ba tàyyi du samay wax waxi Cheikh Abdoul Ahad da ko wax ju gudd la dafa wax ne Sëriñ Tuubaa ci biir bi muy liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam da cee fàgguwaale xutbaani yéegi du génnati ak njabootam mu ne nag Sëriñ Tuubaa nag ba mu xamee ne amul ñaar amul ñett tamit te lim yor di leen te mënu ko jox kii bàyyi kii dafa jël lépp dajale ko ci waxande mu jël waxande wa nag lépp lu mu am mu def ko ci biir jël ceeb ji teg ko ci loxol ki mag njaboot gépp kenn mënta àgg ci waxande te jaaroo ci ki mag waaye moom itam sañut kenn ñëw laaj ko mu joxula ci ndax seen àll li bàyyi di ci biir mu ne jataay boobee nag balaa caa kenn toog danañ la peese ak bindeef yi ba nga waddee ñu door dafa teg buñ la peese ak bindeef yi te watoo leen nag ñu dooleel la ba nga mat ko ñu door la fa teg mu ne boobaa nag lépp loo xam ne balaa la buy wàcc balaa wàcc kaw suuf da nga cee yanu ba diis ba doyal sëkk mu door wàcc ci bindeef yi naka noonu itam lépp loo xam ne aw yiw la balaa wàcc ci kaw suuf dana agsi ca kaw nga jël ci ba fees mu door wàcc ci nit ñi loola nag lii fii jataay bi toll Cheikh Mouhamadou Mountakha wane na ko ci lu bëree bëri ndax ñoom dañuy gis lu ak siwut te loolu la ñuy doy kilifa donc day xam loo xamut moo tax dañuy wax ne boo nekkee ci sa kanamu sëriñ dangaa war a mën ne kal mayyiti bayna yadayil xaasilihi mooy da nga ko topp nit ki nga xam ne am néew ko koy sàng fu mu ko jëmale mu jëm fa moo tax it wa tarkul i'tiraadi mutlaqan walaw bi baatin alayhi fi ma xatahu wa ma huwa salabul ixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari ndax loolu damay fàttali moom bi yii wàcc ci àdduna wàccee mboolem li nga xam ne suñ borom da ko santaane ndax inna makkanna lahu fil ardi wa ataynaahu min kulli shay'in sababan kon loolu suñ borom ko digle ci alxuraan mboolem luy sabab ya daa santaane na ko ñëpp def ngir wane ci aw yoon te diglewu ko it bàyyi waaye da cay jiitu lam ci war a def mu def ko ci waaye itam li nga xam ne mooy ndigalu suñu borom bi nag da koo jiital loolu itam suñu borom far na ko ci ba ci màggal gi itam ba mu santaane ne ñëpp xam ne ndigalu Serigne Touba la ndigalu Serigne Touba nag la ci Cheikh Ibrahima Fati waxoon rek ci kër gi la ko waxee woon ci Daaru Manaan gi
Sëriñ Tuubaa du ma sant mukk lu ma dul def te du santaane mukk lu dul am loolu nag taalib yëpp jëfe nañ ko mooy wane ne Sëriñ Tuubaa du santaane mukk lu dul am te du ma sant mukk lu ma dul def foofu la taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp nekkoon roy ci seen jëf ji kon loolu itam Cheikh Mouhamadou Mountakha bi nga xamee ne li xew lépp lu mu ci mas ci def ñii lif adduna si na mu ko waxale boppam da cee déggoog ñoom yàlla def na man seere laa ci ba ma yónnee ci ki jiite réew mi président Macky Sall di ko xamal màggal gi yéen jëm ci am ak li mu ci bëgg lam ma wax mooy te wax naa ko ci télé bi ñëpp dégg ko yaakaar naa ku arrière bandi da nga ko ci fekk nee ko li ma ko ciy fay mooy na xelam dal jàmm rek ci am kon nag yey na ñëpp kon nag wane na ne lam doon wax ci yaqin la ko teg waaye nag tegoon na ci wax ju am solo ci biir ba bërki dem rek waxaat na ko ba nit ñi njëkkee ñëw di ko wax ne Touba de dañoo sedd ne jàngoro ji jeex na fi wàññi ko na mooy loolu nekkul ci suñ ginnaaw suñ kanam la ne Sëriñ Touba noppi na ci nañ ko bàyyi ci loxoom waaye nag mbirum baati nag du lu ñu fooyee du lu ñuy bàkkoo itam kon lu ñuy sant Sëriñ Touba waaye du lu ñu bàkkoo kon loolu itam sëriñ bi da koy wax ci ak wéet lu bare bare nee na mbirum baatin du lu ñuy fooyee du lu ñuy caaxaan mbirum Sëriñ Touba lañ ko bàyyi moom waaye nag du lu ñu bàkkoo kon ñun li ñu war bàkkuñ dañuy sant te Sëriñ Touba dafa alxuraan dafa wax ne wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis moo tax sëriñ bi lépp lu ngeen dégg mu wax ko ci ak may digg mag borom foofu la ko teg qultu wa xasdi tahaddusum bi ma lii qaadahu wala yurini niqama kon ñoom dañuy xam lu ak siwut waaye lii ko Sëriñ Touba sagale ci kanamu àdduna wane na ne Sëriñ Touba tey la fi gën a ne Sëriñ Amsatu Jaxate daana ko wax nee na kuy nattab ne Sëriñ Touba nekkatu fi kon boobu amul dara ci basiratu waaye Cheikh Mouhamadou Mountakha yaqin ji mu amoon ne jàmm rek a xew wane na ko ndax ñii nga xam ne ñooy wàllu adduna gi wane nañ ko wax nañ ne màggat gisuñ benn jeexit bu mu am ci jàngoro ji kon nag loolu nañ ko sant yàlla te sante ko Sëriñ Touba te bañ koo bàkkoo Cheikh Mouhamadou Moustapha nag waxoon na soxna Maymunatu ne ko Maymuna lépp lu la yàlla defal ci sa biiri nawle na nga ko sant yàlla te bu leen ko woon boobaa yàlla da koy gën a yokk kon nag ñun nag li ñuy Sëriñ Touba defal ci biir adduna lay wax ndax njabootu Sëriñ Touba dafa yaatu adduna sépp la ne te Sëriñ Touba xartalul mbiram képp ku ko sopp rek tàbbi nga ci biiram kon ñu itam nañ ko sant yàlla sante ko Sëriñ Touba damañ ko bàkkoo boobaa kat tawféex rek lañu jural te xam ne Sëriñ Touba njabootam dafa yaatu te moom wax bind na ne li may ñaanal jullit yi nga xam ne aju nañ ci man laay ñaanal jullit yi gëm yàlla te ajuwuñ ci man boo demee ci rabbi bi may show yaa malikal mulki yaa man jalla an xawdin irham jami alwara loolu fii la ko taalife woon ci Daaru Manaan gi ñu nekk tey kon moom yërmaandem wa rahmati wasi'at kulla shay'in rek la kon Sëriñ Tuubaa mbir ma xatul dafa yaatu kon nag ko ñëpp yaatule kon lii nag loolu rek lañ ci mën a jàng mooy gën a góorgóorlu mu gën a yokk yaqin suñu digg ak Sëriñ Tuubaa te xam ne mbirum Sëriñ Tuubaa nag ni ma ko waxoon rek lépp xarxul aadati la xarxul aadati nag mooy loo xam ne boo doon dàkk sam xel wala les scientifique di jox du bokk ak la ngay gis ndax ñoom ci seeni nattuwaay li ñu waxoon mooy bu nit ñi buñ dajee wàllante bi dana bari kon bu ñu xëyoon ay téeméer nit mu leen di dal itam dañuy jàpp ne loolu mooy li war a am waaye nag lii xarxul aadati la xarxul aadati nag mooy loo xam ne baaxuñ ko gis moo tax am na kilifa bu baax bu daa wax ne mbirum Sëriñ Tuubaa lépp day xar baax nag boo ko bëggee xam da nga koy jaarale fu bu baax kon gën a sant yàlla bu baax rek te wattandiku itam la Sëriñ Tuubaa mujjoon a wax ca ndigalam yu mujj yi Cheikh Mouhamadou Mountakha bokk na ci lim gën a wax ne nañ ko fàttali nit ñi Sëriñ Tuubaa dafa santaane woon ca waxtaan yi mujj wax ci njariñ ne na ngeen fexe ba li dal diggante nasaraan yi ak yahuud yi bu mu leen dal mooy waxaalatil yahuudu laysati nasara ala shay'in waxaalati nasara laysati yahuudu ala shay'in te loolu gis nañ ne mi ngi bëgg a xew ci jamono mooy jullit yi di xeexante ci seen biir wala ñuy mel luy wujjante
te ñoo xam ne ñoo bokk fu ñu jëm la ñuy wax bu dee dëgg ci ñoom la leen juyeel bariwut ndax li ëpp ci ponk yi ñoo ci bokk dëppoo bokkuñ nag ay yoon yu jaar ngir àgg ci yàlla loolu jërul xëccoo jërul waxante lu ñaaw jërul boddi konte ndax loolu ay yàqari la jur te Serigne Touba wax na ko fu baree bari laaj yi ñu ko laaj yëpp itam tontu ya mooy julli yëpp ak njabootam lañu daana ko wax Serigne Soy bu laa ko déggee daa wax ne day xëse bu xóot nag muy wax ci tudd ci yenn ci nit yàlla yi di wax na ñëwee ci moom ba mu nekkee ci géej gi am kenn nitu yàlla ku mu tudd ne kooko de ku yéeme la nitu yàlla dëgg la ndax ba muy jébbuli ci man de ci ak ngeer la ma fekk ci géej gi daa dagg boppam joxe ak nitu yàlla daane moo tax nag bëgguma kenn ku bokk ci yoon muru ku leen di wax dara ndax ñi ci ëpp seenu njaboot ñëw nañ si ba jébal ma ne kon sama njaboot lañ Sëriñ Tuubaa kon yaata xattalutoon bi da ko yaataloon kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax te xam ne Sëriñ Saaliw ndax suñ borom dafa wax ci alxuraan walaw shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'an Sëriñ Saaliw nag am na luy fi ma sa xew ci juyoo yi daa am ci biir weer yi bañ dikkee ba wax ba noppi mooy leen li ngeen wax lépp de lu baax la na ñun de ci ngeen ñu fekkoon waaye nag damaa am tuuti lu ma leen di jàngale mooy xadis ba dafa wax ne ixtilaafu ummati rahma wa ijtimaahuha sunna sama xeet bu ñu wutee rek yërmaande suñu borom daañu leen yërmaande googu yërmaande suñu borom jooju di wàcc ci ñoom nag mëtu leen a dawale kon nañ xam ne ay juyoo bu amee ci yu mel noonu itam nañ ko jàppe noonu rek jàpp ne du yàq dara kenn ku ci ne la nga na nga gise jàpp ne moo gën a jub ci saw yoon rek na la ko ñëpp warmaala te sàmmule la ko ndax xul kullun yaamalu ala shakilatihi fa rabbukum ahlamu bi man huwa ahda sabila am na ci saxaaba yu ko daa wax ne ra'yi sawabun yaxtamilu xata wa ra'yu xayri xataun yaxtamilu sawab kon nekk ci dëgg man nekkoo ci dëgg loolu bàyyiwuñu fi ku ne na seet la dalam xelam yaakaaram ne ca mu dëgmal ko jëm ca te yaakaar ci irmaani suñu borom taxaw na suñu borom képp mooy atti jaam ñi waaye moroom jaamam da atti moroom jaamam loolu nag sëriñ bi ñu ngi koy fàttali ñëpp di sant ñëpp nag di ndokkee ñëpp nag ci weeru tedd yii di weeru gàmm gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa fonkoon na ko lool daana wax ne sama ñaari pàkk yi ci sama ñaari weer yi lu ko waaye yan rek attan na ko Sëriñ Saaliw daana ko nettali sama ñaari pàkk yi ci sama ñaari weer yi mooy weeru gàmm ak weeru koor ñaari pàkk yi mooy Tuubaa ak Njaaréem kon nag bu yàlla defee tawfeex ñu dugg ci weer gàmm bi nañ xam ni ko sëriñ bi fonke ndax bu ma saan ak si moo weeru koor lépp lu mu daa def rek da koy yokkaat lu ko waaye laaj mu jox la ko ne ko da nga koy waajale sama gan gu tëdd kon loolu rek mooy li ci am solo te xam ne taalibe yi Sëriñ Tuubaa faggul leen lépp lu mat a ñaan yaa rabbi ij'alil muridina maa fii xisnikal xasini wa chamlaj maa kon àndandoo gi ñu àndandoo boole seen lépp Sëriñ Tuubaa leen ko faggul Cheikh Mamadou Fadil Mbacké daane firé ne al jamaatu rahma mu ne mbooloo mu ànd bokk yéene bokk bëgg-bëgg bokki pexe lu ñu jéem man ko loolu moo am ci taalibe Sëriñ Tuubaa ndax ren jikat xam ngeen fi àdduna toll waaye Sëriñ Tuubaa wane na ci xar baax yi mooy ñëpp ñëw nañ yàlla aar na leen ci jàngo bañ delluwaat ci jàmm kon loolu xar baax féetewu kaw jamono xat na ci àdduna sépp nekk ci kiris ñëpp maase nañ ci xam ne bañ nee suba la màggal gi aw nag wala xar desutul ci dëkk bi te loolu mos am loolu itam wane ne xar baaxu Sëriñ Tuubaa kon Sëriñ Tuubaa foo ko natt weesu na ko kon li ci des rek mooy gën a góorgóorlu gën a feddali suñu laxasaay gën a feddali suñu positif te xam ne Sëriñ Tuubaa lépp loo xam ne ñaan na ko suñu borom may na ko ko te lii ñu weesa itam wane na ko nekkul loo xam ne lu ñu natt cim xel la wala lu ñuy gént wala lu ñuy xalaat day waaqi amal muus ñëpp ci teg seen bët ñëpp xam na ne li xew xar baax la xar baax nag Sëriñ Tuubaa ñoo ko faggu Sëriñ Tuubaa xéewalu yàlla la ne ko Cheikh Sidiye waxe woon wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha suñ borom kenn mënta lim xéewal yi ñu defal kon nag nañ ko sant bu baax te gën a góorgóorlu te sax ci ay ndigalam te ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi te ànd ak wér di sant mboolem ñi fi teew ñëpp seen taxawaay ci màggal gi li ñu waroon def lépp def na ko waa comité organisation bi ni ñu waroon taxaw lépp taxaw na ko ndax xatoon na
waaye lu ci ne rek conférence yeeg ndaje yi ñu doon defee colloque yeeg yëpp lu ci ne def nañ ko war a defee benn taxawaay manqué wu ci te lépp pëseef lañ ko defee ak ngëm-ngëm ak xam ne ku ne xam ne sa bopp nga koy defal ku ne xam ne Sëriñ Tuubaa ngay liggéeyal lii nga xam ne Sëriñ Ousmane wax na ko it waxtaanoon nañ ci mooy loolee itam ñi ngi ñaan mboolem ñi yëngutu ci dëkk bi loo xam ne luy defar Tuubaa la muy état bi ak ñeneen ñi ci des ñëpp di ñi nga xam ne ñoom la ko seqal bu weeru màggal gi duggatee rek ñu fexe ba lu ñuy defati bu weeru màggal gi accès ñu fexe ba arrêté ko ndax jiñante yi moom matu ko ndax ñëpp lu baax leen tax a jóg kii liggéeyal Serigne Touba ci dëkk bi ngir àdduna ak kii liggéeyal Serigne Touba ngir jëmmi Serigne Touba di ci yaakaar pay Serigne Touba àdduna ak alaxira kon ñëpp ak defaral leen tax a jóg kon jiñaate gi sax amu solo loolu doonul sax loo xam ne lu gën la ndax du ñuy wujj du ñu noonu ñoo war a bokk fenn fu ñu jëm mooy liggéey Serigne Touba Serigne Touba liggéeyam bi pay gi ci loxoom la ne kon loolu moo tax ba ma ko déggee man dama ne leen jërut wax ndax bu dee ñi jiite réew mi la ñuy def sëñ bee leen ko sant muy lu leen war ci dëkk bi ñu du ko def bu dee waa commune bi ña fa nekk sëñ bee leen fa bàyyi ci ndigalam lañ nekk bu dee waa daayira Touba ca kanam itam dañuy liggéey Serigne Touba ci dëkk bi ci ndigalu sëriñ bi kon ñoo bokk fenn fu ñu jëm ñu bokk fenn fu ñu jëm nag dañoo war a boole seeni bëgg-bëgg boole seeni pexe boole seeni xalaat te dafa mel ne it Cheikh Mouhamadou Mountakha noonu la ko santaane te bi mu ko santaane ba nëgg ni itam gis naa ni ñu ngi koy sàmmante te loolu itam jàpp naan bu ñu ko tàmbalee nii jëme déwén dana ci gis yeneen résultats yu gën a kawe kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp bàyyiwuñ kenn waa daayira Moukhaddamatoul Khidma yi ñu ngi leen di sant ci seen taxawaay ñoom itam ndax màggal gi leen ni ma leen ko seerale woon keroog rek li leen ci sëñ bi santoon lépp def na ko mboolem daayira yi sant nañ ñëpp ndax limul naa ko bi màggal gi jóg moo tax jërul del siwaat te binduma ko boo limee da ngay fàtte waaye ku doon jëf rek Sëriñ Tuubaa la taxoon di jëf te seere si itam ñun doonuñ ci dara Sëriñ Tuubaa ngeen di seeral li ngeen di jëf te Sëriñ Tuubaa teg na ci bëtam Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi nekkal Sëriñ Tuubaa itam liggéey bépp xam na ko te doy na sëkk kon sant na ñëpp gërëm na ñëpp ñuy gërëm taalibe Sëriñ Tuubaa yi na ma ko waxee woon rek bi ñëw kenn ku ci ne tanaazaul mawtu ma'a rek dañoo mel noonu kuy njëkkante ak dee te xamuñu yoon lu leen ci fekk kon ñoom seenu ngëm Sëriñ Tuubaa kenn nattableetu ko waaye nag la ma leen waxoon rek maa kaana allaahu liyadara al-mu'miniina alaa maa antum alayhi hattaa yamiiza al-xabiisa mina at-tayyibi wa maa kaana allaahu liyudliakum alal xaybi walaakinna allaaha yattabii min rusulihi man yashaa kon yàlla neen dama leen doon seetlu waaye wonuma leen wane dama leen di seetlu kon Sëriñ Tuubaa itam bu fekkee da ngeen doon natt seenu ngëm wala seen pëstéef seen digg Sëriñ Tuubaa na leen wóor ne seen pëstéef ak seen dikk wane na ne seen pëstéef seen digg Sëriñ Tuubaa leer nañ kon loolu moom ñëpp war nañ ca dalu xel ndax ku doon ñëw ku nekk xamoo la ci doon fekk waaye ndigalu Sëriñ Tuubaa jar na lu ko tey jar na ko it nag jëfi ndigalu Sëriñ Tuubaa jar na lu ko ndax nee woon na xam ngeen ni may xamee li ma leen digal def ngeen ko déedéet wala def ngeen ko la déedéet ñu ne ko déedéet Mbàkke mu ne waxtu ma sante nit lëf day am lu jug ànd ak moom bu jëfee ndigal la mu dëkk ak moom mu ne bu jëfewu ndigal nag day dellu siwaat ci man di ma xamal ne dem naa waaye awma fu ma ne kon kenn ku ci ne balaa déwén am nañ yaqin ci ne kenn ku ci ne jaayante gi nga jaayante woon sa digg Sëriñ Tuubaa da nga ko yëg wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala